but lu ma bëgg a wax rek mooy lii yéen ñu bari yéen ngeen wax ne duñ nekka koo xam ne amul dara mënul maa defal dara and all that. My sister, I'm just telling you this, you're not God. Yow nekkuloo yàlla gis nga yàlla mun naa change kooku nga ooyee poor boy situation am gis nga nag su ko fa xaaree ba yàlla change situation am lu nekk dina la ko defal because bi moo métti yow ak moom la waaye nga ne déedéet man I want to be like Aisha dama bëgg a brushing hair dama bëgg a lii li ma ñeeyaate bi lañ war a génnee yow xam nga lan la Aisha def ba am fuunam bi xam nga lan la Aisha def ba am meesam bi you know soo bëggee toppa kii life am and all that gis nga ñun ñu bari live bu ñoo wone on social media nekkut live boobu la ñoo dunda soo ñu gisee face to face ñun ñoo gën a soona leen but lii sa taxut ma def vidéo bi am just saying this ñeeyaate bi ñun jigéen ñi loolu lañ war a wàññi jigéen dafa war a doylu waaye kii am na lii man dama ko war a am ok ku ma nekkal mënuma ko defal soo dama war a génn ma mbaraan di nga mbaraan ba soona doo mbaraan benn góor rek de di nga mbaraan ba soona because soo dooree di am li nga bëgg a doo doylu soo demee si kii mu jola tuuti nga ne déedéet li mënu koo jënd damaa demaat si keneen but you know what fekk yaa ngi am koo xam ne mu ngi la nopp mu ngi la bëgg si xolam bi even though mënut laa defal dara waaye mu ngi struggle pour impress la those people if you hold them down bés buñ amee duñ la faate gis nga fii góor bu nekk su sañoon jigéenam kenn du ko daaxa dafa bëgg a fu mu génn ñu ne mu ngi Aïcha ngi nii mooy jàngi diw kii dee daf ko dee toppatoo kenn bëggul jigéenam mu coono waaye amul dara rek and you be like ok duma ko fa nekkal damaa dem si ko am gis nga ko am kooku noonu mais bi mu ngi am jànq boo xam ne moo ko fa nekkaloon fekk amul dara nañ leen bàyyi suñ xel si luñ dee def rek cause ñun jigéen lañ understand nga ñun ñooy nekk yaay ëllëg yi man wax bi dama ko dee wax man depuis bu ma amee doom suma life dafa change cause bugguma ëllëg kenn mu xas suma doom bugguma kenn ëllëg mu wax suma doom ne ok sa yaay moo fi meloon nii sa yaay moo fi meloon ne le whatever I do dama di bàyyi suma xel always dama di xalaat ne like dina am yeneen doom si future bi and bugguma kenn mu joxoñ suma doom yi so whatever you do rek loolu nga war a xalaat man jigéen laa dama nekk yaay ëllëg dama jur ay doom bot jom si kii jógee foofu dem si kii jógee foofu dem si kele it's kind of sad nag life bu sad la waaye lu ko waral yépp mooy ñàkk a doylu bi kii am na lii rek man dama ko war a am kii def na lii man dama ko war a def at the end of the day life bi nga live after daf laa naxari nag danga ko regret waaye time bi nga ko regret fekk yow loolu noonu passé na mënatuloo ko change so amee a boyfriend koo xam ne mu ngi la fa nekkal mu ngi la nopp and all that just stick by him with time yàlla mun naa change situation am bokkuma situation am sax generation am and you will enjoy but bugguloo ko fa xaar and then you be like okay man you know I need somebody who's rich who can take me out buy me Brazilian hair buy me everything shut up you better go and get a life. You telling me I need somebody to buy me this buy me this buy me this. Chum.